Toubactu officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. xam nga da nga door sa kàddu ci anam yoo xam ne ku ko dégg ne bésu àjjuma bi de waa ji xam naa moo jiite jumaam mbaaw loolu nag dafa safaanoog loolu ak li nga wax muy ay contre vérité moo waxee ko noonu parce que bëgguma ko waxee baatu wolof defe naa kilifa gu toll ni yow bu taxawee di wax Sénégal yëpp di ko dégg na wax dëgg mbaa mu noppi. yow nee nga juróom benni soldat daan nañu Casamance ci fan yi amut waxoo lu am benn soldat daanuwul Casamance Facebook ngeen di toog ñu bind ngeen jël yóbbu benn soldat daanuwul Casamance loolu amut. nee nga dañu annoncé licenciement massif ba léegi waxuñu lool de nee nañ dinañu auditer ba xam lu méngoog liggéey bi ak lu ko méngoowut buñ ci tollee nañ jël suñu responsabilité. nee nga dañu annoncé des baisses de salaire xaw ma foo ko déggi fan ndax secrétaire général gouvernement def na émission wax na ni am na yenn salaire yu am doole ci réew mi te loolu am na. fii am na ay fonctionnaires yoo xam ne la ñuy fayeeku président de la république du ko fayeeku ministre du ko fayeeku DG du ko fayeeku muy xaalis bu dul jeex ñu ne loolu buñ ci tollee dinañu xool nuñ koy càmbare parce que loolu mooy yoon ci logique sànq dafa am ko poser question ci li jëm ci dialogue social beeg xam nga suñu système fonction